waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي قبل الممات. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal. mbokk yi bii mooy bindub ñeen fukkeel bi ak benn ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. ñu daal di continuer ci bind bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon ci ñaari bind yi weesu mooy faj aajoy nit ñi ak di leen dimbali ak di taxaw ci seeni jafe-jafe. jotoon nañoo wax ay mbir yu ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak nim gaawe ci yëkkati nit ki. faj aajoy nit ñi nag bokk na ca yi ci ëpp solo mooy di leen dimbali ci wàllu xaalis wala yi ñuy aajowoo ci ak dund wala ay yére maanaam daal di dépenser sa alal di leen ko jox moo xam xaalis la moo xam ak dund la moo xam ay yére ki dàll ak yu mel noonu la wala fépp foo xam ne daal day laaj financement nga def ko ca. loolu moom ci li jiitu ci faj aajo yi nit ñi ci la bokk ndax ñaare aajo yi nit ñi yi ci gën a bari financement moo koy faj donte nag am nay aajo yoo xam ne du aajo yi financement. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee soññee lool wane ni it lu gaaw la ci yàlla gërëm jaam bi. kon aw yoon la woo xam ne ku ci yàlla ubbil man nga cee dem ba am ci xaritoog borom bi tabaraka wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne sarxe nga lu toll ne ab tàndarma te fekk ci faggin wu teey nga ko amee mu ne nag yàlla du nangu lu dul lu teey mooy lu lew. nee na yàlla daf ko koy nangul moom mi sarxe yàlla daf ko koy nangul ci loxo nday jooram di ko yaral comme ni nga xam ne kenn ci yéen noonu lay yare aw mol mooy fas wi doomu fas wi. nee na comme ni nga xam ne kenn ci yéen noonu lay yare mol wi ba nga xam ne day màgg noonu la ko yàlla yarale moom it sarxeem boobu. nee na da koy yaral ba mujj toll ne am montagne sax bam toll ne montagne.
ci beneen xadis mu wax ne nit ki day dana sarxe ab luy tolloog ab tib rek ci aw ñam yàlla di ko yaral bam toll ne montagne mu ne kon nag di leen sarxe ci beneen xadis mu ne tib boobee mu sarxe sax dana dem ba mujj toll ne montagne Uhud ci Madinatu Munawwara la nekk boo ko xoolee montagne bu gudd la ca kaw ba pare nag yaatu ne ay kilomètres yu bari la boo ko doon wër ak sa oto da nga ci def temps bu bari parce que ay kilomètres la maanaam guddaay kii yaatuwaay bi nii ci montagne yi gën a mag ci Madina ci la bokk nee na benn tib boo jël sarxe ko noonu day rëy di rëy ba toll ne montagne booba muy montagne Uhud mbokk yi kon ci beneen xadis mu waxati ne yàlla dana yaral kenn tàndarma boobee wala tib ba bam toll ne montagne Uhud boobu lii loo ciy dégge moo di ne ndeke sarxe bul ci xeeb dara bul jàpp ne da ngay toog ba am ay millions door a tëb di sarxe wala nga am ay milliards door a sarxe déedéet li nga am rek dee ci sarxe loolu ngay xeeb ndekete wooteeg yàlla mi ngi la koy yaral maanaam kon day nekk fa yàlla di màgg di dem di màgg ba mën a toll ne montagne bu Uhud montagne boo xam ne ay kilomètres yu bari la boo ko doon daw di wër ay kilomètres yu bari ci kaw gi nii rek ni mu guddee kenn xamul nu mu toll boo ko dee xool da ngay téem ca kaw ba pare nag ni mu guddee moom ci yaatuwaay bi moom ay kilomètres la léegi loolu ndeke la nga génnee woon rek sarxe ko day màgg di màgg fa yàlla ba toll noona kon mbokk yi ndeke kuy bari looy sarxe kooku ëllëg bis boo gisee la nga doon sarxe nam toll da nga kontaan bu dee ne benn tib boo sarxe woon moo toll noonu donga bi ñëw ne sarax ndonga ngir yàlla nga daal di yëkkati ab tib kese rek jox ko yàlla di la ko yaral ba mu toll ne montagne Uhud ah kon de ka daan sarxe lu bari bis bu taseeg borom bi dana bég lii liñ ciy jànge ba tey moo di ne na bokk ci suñu aada di sarax képp koo xam ne aajo woona ko même sax bu dee ku dul laaj ñun dañuy jàpp ne wala ñu bari dañuy jàpp ne sarxe moom ñiñ koy def rek mooy kiy toog naan la sarax ma ngir yàlla kooka di kañ ci ñiñ war a njëkk a sarax la bokk ndax ka dem ba tollu foofa xam nga ne sonn na waaye sarxe nekkul ne kii laaj rek moo ko yayoo bari ne nit ñu aajowoo gu tar te mënuñoo laaj parce que laaj ñaare oti na nekk ci nit ñi naan leen may ma kooku dafa am xeetu nit ñoo xam ne ku leen doon ray yéen mënuñ ko duñ ko def xalaatuñ ko sax dañuy toog di bëgg a faatu waaye mënuñoo tàllal seen loxo naan may ma te fekk ñoo gën a aajowoo sax kële di laaj ñoo war leen di nemmiku di leen xam di leen jox koo xam ne du ànd ak lor du ànd ak xotti seen sutura ndax jox goo xam ne dafay ànd ak lor di dem naan diw de maa ko jox nangam wala maa ko defal nangam loola moom bàyyi woon koo koy gën ndax kooku da ngay lor nit ñi moo tax suñ borom bi ne summa laa yutbi'una ma anfaqu mannan wala adan duñ dépensé ba pare dem di ndamu sa kaw wala ñu lay lor nit ki bi nga ko joxee na yàlla rek tax la gën sax mooy nga fexe ba moom sax bu mu xam ne yow yaa ko jox yow ndax mu bañ caa loru ci benn côté même bu dee ne xamoon na ne yaa ko joxit bul ko ca tegal benn baat boo xam ne ëllëg dana ko metti joxin woo xam ne dafay ànd ak ndamu yow maa la defal nangam wala moom kay maa lay defal nangam wax yooyu yëpp day yàq kiy sarxe te yàlla tax
moom day xam ne moom boppam lay defal nekkul ne nit ki lay defal. gis nga li ngay joxe noonu yaa ko yow la nga cay am moo ëpp li ci nit ki am. dafa mel ne ab banque la rek boo xam ne yaa ci def sa alal pour bu ëllëgee nga jëlaat ko waaw kan mooy def alalam ci banque bi ba pare heure bu génnee rek ñëwaat ci banque bi naa leen moom kay sama alal ji nga xam ne moom maa ko def ci yéen waaw war ngeen ma cee sant de wala man maa ci def naa nga déedéet sa alal la yaa ko moom ba ëllëgee yaa koy retiré waat fële waa banque bi moom dañ la koy dencal kese dëgg la danañ ci jariñu ndax danañ ci liggéey waaye ñoom dañ la koy dencal bu ëllëgee yaa koy jëlaat ndiki noonu ki nga xam ne yaa jël sa alal di ko jox muy sarxe xamal ne ab banque kese la loo ca def bu ëllëgee yaa koy jëlaat alaxira bu dee ne yàllaa taxoon nga koy def kon loo ca def yàlla mang la koy dafa mel ne danga koo jël dugal ko ci sa compte yàlla mang la koy liggéeyal muy màgg nga xam ne mën nga cee def juróomi dërëm bu ëllëgee fekk àgg na 200 milliards nga daal di jëlaat kon compte la boo xam ne pour liggéey la lu mel noonu nag boo ko xamee noonu yow da ngay jéem a fexe yow ba ki la nangoo ubbil kontam nga di ko ci def muy kooku nga xam ne moom ngay jox sarxe nga fexe ba bañ ko ci alor moom ci benn côté nga teral ko ci waaye sarxe moo xam ne dafay ànd ak lor rek boobu moom yàlla bëgg ko te it mën naa taxit li nga sarxe yàlla du ci nangu dara. bokk na ci yàq sarxe mooy yi xew léegi lu nit ñi def rek daal di woo télé bi ak rajo yi ñu ñëw ñu naan diw moo def nangam diw moo def nangam diw naa ak photo yi yooyu yëpp day yàq li nga doon def. loolu daal kañ lañ ko mën a comprendre mooy bu doon ne masalan ab association nga yor wala dara boo xam ne nekkul ni kenn nit moo ko moom dañ ko ubbi képp koo xam ne mën na cee def ci boobaa moom la ngeen di def ngeen def ko yëgle ko ba waa télé beeg yëpp jot ci bu ko defee nit ñi xam ne kat association bii lii lay taxawee ñoom it ñu mën cee jël seen alal def ca loola moom luñ mën a xam la loolu mën naa bañ a yàq dara kon ca lañ def da koy baaxal sax ndax day tax nit ñi xam leen ba mën a ñëw def ci seen alal ya wala boog nit koo xam ne masalan dañ koo jox mbir yooyu ay financement ne ko financé ko ci béréb sàngam mu dem photo ko def ci vidéo ngir man koo joxaat ka ko joxoon ne ko ah lii de laa ci def ndax xolam mën a dal boobu ëllëgee sax mu man koo defaataat loolu it lu ñu xam la waaye bu dul loolu bu dul ñaari yii wala boog loo xam ne daal moom war naa mën a tax lii am def ko moom daanaka day bokk rek ci yàq sa sarxe na nga xam ne yow mi koy def nekkul ne nit ñee tax nga war koo def nekkul ne dañ cee war a bëggu tagg nekkul ne dañ cee war a bëgg nit ñi fonke la ci ne ah diw de ab defkat la loolu boo ko defee na la leer na ci ñi njëkk lakk sawara ci ngay bokk ndax xadis ba nga xam ne dafa wax ñett ñi njëkk lakk sawara am na ca koo xam ne ab sarxekat la maanaam dafay joxe da daan joxe rek waaye moom la ñuy njëkk lakk sawara ndax lan dañ ne ko da nga doon joxe ngir ñu ne aka tabe waxees na ko nag ñu daal di diiri yóbbu sawara kooku musiba la kon wàllu financement gi mel nii yépp boo ci naree nekk te fekk yàlla taxul bàyyi boo nga teel ko bàyyi parce que da nga ñàkk sa alal te ay bàkkaar nga ci amee maanaam sa alal jooju dem yàlla da ko dul nangu ngis talak dégg talak yooyu bu fekkee ne moo tax bul joxe ba ab dërëm bàyyi boo nga doon ko nay ndax nga mën a dundee sa alal moo gën waaye bu dee ne nag yàllaa tax nga xam ne moom ngërëmal borom bi nga ciy wut boobu moom xamal ne yoon wu gaaw la ci jox nit ki ngërëmal yàlla mën na la cee defalee buntu boo xam ne doo xam sax fu muy àgg rawatina nag li ngay financé bu dee ne dafa jëm foo xam ne dafa aajow ju rëy dafa nekk nga dindi ci njàqare masalan wala nga dindi ci ñàkk wala nga dimbali ci xam-xam ba mën a jàll daara yi jirim yi loolu moom lu gaaw la ci borom bi tabaraka wa taala gërëm la ca bu dee ne moom borom bi tabaraka wa taala rek moo tax kon bokk na ci mandarga yay wane ne lii ngay def yàlla rek a tax mooy nga di ko nëbb
léeg-léeg da nga gis nit ñoo xam ne nañuy nëbbee la ñuy sarxe da la yéemu sax da nga cay yéemu dañ koy def ay système yoo xam ne kenn du mas a xam ne ñoom ci ñoom la jóge kenn du ko xam jaral na ko jaare ko ci ay yeneeni béréb yoo xam ne moom jàpp nañ ne pour mu àgg fa mu war a àgg te moom duñ ko ci xam sax nga xam ne nit koo xam ne mën na jël ci alal ji te du mas a xam ne diw moo ko jox alal ji ndax ci yeneeni béréb la koy jaarale loolu mooy wane ne lii yàlla rek a tax waaye mbir mi nga xam ne moom da nga koy def te foo ko defee rek bëgg nit ñi di la ci tagg wala ñu di la ci màggal wala ñu ne ah diw de fi joxe nangam wala yu mel noonu yooyu yëpp day wane ne rek sellaay ga des na nga gis ñoo xam ne bu ñuy indi dañuy bàyyi ba guddi ba nga xam ne kenn doxul ñu indi la ñuy indi moo xam ceeb la daat koy wàcce ndànk kenn du yëg wala ñu jaar ca bitig ba kaalawu ba kenn du leen xam wax borom bitig bi diw de ana kayee borom ñu ne ñu ngi nii mu daat koy fay lépp daal dem yoonam ne ko neel ci yàlla nag man boobu borom bitig bi sax mën naa bañ a xam ko mu ne ko daal am na ko fi jaar rek fay na kaye bi dem xoolal loolu nga xam ne diw de amulub dépense nga bàyyi ba guddi nga daal di waaxu ndànk ñëw taseeg moom daal di ko koy bokkal li nga koy bokkal ndànk foo xam ne waa këram sax duñ ko yëg kenn du ko yëg daal dem sa yoon la ngay def kenn du ko xam maanaam nikkul ne boo ko defee ba pare da ngay demaat ci diw ne ka diw de démb moom jox naa ko loo xam ne dana am solo déedéet loolu boo ko defee rek yàq nga biir mi la ngay def bu ko kenn xam moom boo mënee fexe ba moom mi ngi koy defal du ko xam sax ne moo yaa ko defal baax na waaye léeg-léeg par force mu xam ko waaye loo ci xas def ba pare fexeel ba nit bu mu ko déggal gis nga sa sarxe yii lépp loo xam ne gën nga ko nëbbu rek nga xam ne yow sa bopp sax boo ko mënoon a nëbbu sa bopp ba dutoo ko xam nga xam ne day am doom yoo xam ne boo sarxee ba pare da nga koy naan mu fàtte loola li nga def sax moo gën ci yow ndax borom bi moom lépp lu mbir mi gën a sell nga xam ne moom rek a tax leneen bokku ca la lay gën a faye ak pay gu rëy te wallahi li nga def defaloo ko nit ki sa bopp nga ko defal ndax sarxe boobu noonu xam nga ñaata pale la ci Yàlla tabaxal ca àjjana xam nga ñaata tuyaaba la ci bindal kon boo ko xamoon da nga xam ne moom day dëgg la defal nga ko lu baax waaye yow sa bopp nga gën a defal kon sa bopp nga gën a jariñ subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري